dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen ko fa am. ñoom it dañuy publicité Kawsara Fall TV ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu mën liggéey bi.
لا إله إلا الله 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 فلا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله
Nun,
Lamp Fall Babul Muridina jam ñi yàlla ni ginde Lamp Fall Babul Muridina Mam Cheikh jam ñi yàlla ni ginde Lamp Fall Babul Muridina migum jam ñe puya la ilaha illallah la ilaha illallah oh la ilaha illallah oh la ilaha illallah وأعوذ بربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw ba sant yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ak ñaan di ñaanal xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Bassirou yàlla suñu borom subhanahu wa taala guddal ak faram te ak cëram ba lépp lu mu naan liggéey ba juróom mu def ko nim ko bëggee te ànd ak kattan ak man ci doole suñu Cheikh Fall di ko ñaanal ci xalifa général de Baye Fall ci indi Modou Mbenda yàlla suñu borom subhanahu wa taala guddal ak faram te ak cëram ba lépp lu mu naan liggéey ba juróom mu def ko nim ko bëggee ci doole suñu Cheikh Fall di ko ñaanal jëpp Serigne Amdi Khady Fall ibnu Serigne Assane Fall xalifa Kawsara Fall di ko ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ba lépp lu mu naan liggéeyal waajuram wax suñu borom kàtt jël ko ba mu def ko ni bëggee ci doole suñu Cheikh Ibra Fall di ko ñaanal it xalifa Serigne Amdi Yacine Fall Serigne Fadilou Fall ibnu Cheikh Amdi Yacine yàlla guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ba mu àggalee ay naalam yëpp ci doole suñu Cheikh Fall comme ni ngeen gisoon jëmaat yi jóge na ñu Diourbel ñoo ngi fii di dugg si Mbàkke waaw nga xam ne si ni mën nañ koo xamee si ñaari Baye Fall nga xam ne suñ borom dogal na fi lim fi dogal ba noppi waaye ku ma sa xam Mbàkke rek xam ñaari Baye Fall xam ne Baye Fall yi daanee fa dundal weeru koor ba suñu toll tey bi fii sunu jàmbaar ja bàyyi ko ñu am ndigal di ko toggee fa nga xamante si ne mooy Baye Fall waaye ba tey ci daal dund tey jii di sant bu baax a baax nag di ci ñaan yàlla suñu borom àggale lépp ci doole suñu toog Cheikh Ibrahima Fall sant mënut romb sant cant mënut romb cant jët waaye ñun Baye Fall tey suñu xool sedd na guy ci li nga xamante ni ànd nañ ko si Amdi Khady Fall ndax jëfkat bi buy jëfit waxkat bi sañ di watal te Serigne Amdi Khady Fall maay ki ngay jotal jëfam yi ma xam daa jukk ne ca seen bi deddul dawul daagul féttalul yëqeetu tey dox doxee nu ko xam daa xaw mbirum Baye ba yeesa lépp lu fi bawoon uuf lu uuf ay rakam uuf lu toppoon Moustapha Bayam yàlla si borom ak lépp
te ànd ak ngëneel ak man-man kàttan yàlla ak mbaax baa ci Cheikh Ibrahima Fall. ay Fall ay leen لا إله إلا الله لا إله إلا الله bu rëy boo xamante ne sëñ bi defal nañu ko ci bis bu màgg bi amuñu dara lu ndox yi amuñu dara lu gën a sant conservative ngeen am noonu Baye Bali su leen noonu ñu ànd ak Kopa ba jekk ànd ak suñu kilifa Serigne Cheikh Khady Fall ci ndigalu Serigne Amdi Khady Fall magam waaye te di sëriñam jëm fi nga xamante ni mooy Touba Mbacké di kër Serigne Mountakha Bassirou fas yéene ko jébbal li nga xamante ni mooy liggéey Baye Fall di ndogu yi comme ni ngi sama ci image rek ba tey ñoo ngi toll ak Mbacké di fa séenee jëf tey wax tey lan la tey lan nga yëg tey ci kontaan rek naa sa ñoom Khady Fall mu yàq loolu de waaw kii moom message ñu mu demee nii Baye Fall kese yàlla kese nag yàlla kese waay demal ma may la bi ay jërëjëf kay sa la kese am ni Baye Fall do ci góor ci kilifa Serigne Assane Fall yàlla sa ñoom doole Fall yàlla borom ñëpp ay yaram te waye kon ci kawam ko sangu ci bakkem yàlla Serigne Assane xalifa ci ñoom nag ci borom bi ko lool te wéral ay cëram ba lépp lu mu naan liggéey waa juróom wa mu def ko ni mu ko bëggee noonu lañ ko ñaanee def Serigne Lam Fall ibnu Serigne Cheikh Na Fall suñu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram ba lépp lu mu naan liggéey waa juróom wa mu def ko ni mu ko bëggee sant nañ baax a baax nag comme ni nga gisee image yi ñu ngi wéy gitaay ba ci kanam rek lépp dana leen leer ci Conservative TV ci njiitul Serigne Fadilou Kandji sant nañ baax a baax waa Fall tey du ngeen ñëw keneen waaw Fall kon seetlu na rek na ñaar ko yi lool dama la woon jëf kan la woon Papa tey yow lan la ñu mën a wax tey. waaw doon na fekk Assane Fall doon na fekk moom rek la foog foog leneen bëgg lenn mooy liggéey Sëñ Bamba rek waaw Sëñ Bamba bi daal dina ko yóbbu bu xale jërëjëf baram di jërëjëf baram di jërëjëf baram di jërëjëf Conservative TV لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله waa ñaar benn noonu day daan la ñaar départ fa lu dëgg wér rek ba Cheikh Fall sa kaw sa kanam ci lu baax déjà képp ku ñëw fii rek sa xel war naa dem ci suñu see jënd Fall sa xel daa rek di si moroom it Fall ay jàmbaar fi nekkoon ay ndaanaan tey ana ñëw su mborom dogal nañu jiituñu sa tur dëgg waaye fu ñu mën a nekk rek seen xel dal na seen xol dana sedd ndax ñi fi bàyyi matal nañ sëkk liggéey bi ñoo ngi koy def comme niñ ko bëggee di ko doxalee comme niñ ko bëggee kon fa ñu laay xam ni sant jërëjëf Fall ay waay na yëngu di Touba Mosquée ñëw nii di dugg ci biir Touba fas yéene jëm fa nga xamante ni mooy kër Serigne Touba ci Ahmad Bamba Khadimu Rasul di ci jumaay Touba ji ñu gën ko xam ci kër mag moom fas yéene fa yóbbu liggéey bi ñu doon liggéey depuis dem ba léegi fas yéene koo jëbbal xalifa ba ànd ak yar ànd ak ay teggin ànd ak pëcceet ànd ak pas-pas bu ñu àggee nag ñoo ngi ñaan
na ñëpp yegg suuf ànd ak dal bu kenn wax bu kenn yëngu ku mënta ku mën a ñàkk a noyyi sax bul noyyi ndax sëriñ bi la ñuy fekk te ab Baay Faal bu toogee ci kanamu Mbàkke daa war na teg mel ne ak néew bu nekk ci borom war koo sang ndax li sëñ Baye Jaxate naan amub yaree tax ñu jël ne foofu ko teg ca kaw ñàkk yaree tax ñu teggee nit ci kaw di ko jaw ab yar bi tax amul morom day tax a gën fa say morom day tax a gën fa sa borom ka la yor rek la naan ku yorewul matu la yor ku yorewul matu la yar ku yorewul matu la yar ku yorewul alko na fan ku yëpp fa tàbbal ko baax buñ àggee nañ ànd yar amit teggin jël liggéey bi teg ko ci loxol xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou lu mu ngi sant rek ñu def ko comme ni ma ko waxee woon ajjuma yàlla rek kon sax mënuñu pax mi la bëgg ñu sottil ma ko ci danañ ko war a def ba mu si wécci sotti ko ca raxasaat ndab ya yóbbal ko Jurbel ñun loolu dong lañ ci am togg yekk andi lu ko sëñ bëggee rek yefale ko noona daa di delluwaat nag toogaat di xaaral beneen ajjuma gataat ñu defal comme nañ ko daan defee ci doole suñu tuwaa Cheikh Rafal kon foofu lañ koy sënkee yebal ko foofu rek bañ àgg insha allahu taala ca kër mag moom lu fa jot a ruus rek ñu kii leen ko ndax ñi nga xamante ni ñëwoon woon te amoon yéene ñëw fuñ mën a nekk kaw rek di ko gis Kawsara Fall TV nag day amee suñu njiital Serigne Fadilou Kane Kawsara Fall TV rek moo wóor Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen kilifa seen jàmbaar di Serigne Amdi Khady Fall nga xam ne ñoom ni ngi dundalee bés bi comme ñun ñu dundalee bés bi daal. La ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah jaajëf waay ak saa fa yàggul jërëjëf jazakumullahu ab yooyu ñu ngi seen ñoo def ndogu yi ak nañ fi nga xamante ne mooy jumaay Tuubaa ji waaye ba léegi ñu ngi xaar ndigal te bàyyi ko ci suñu kilifa ci Serigne Cheikh Khady Fall ak sëriñ bi nga xamante ne mooy jumaa ji camion yi nga seen ni ñoo def xewal yi war a wàcc waaye nag ku gis lii rek da nga xam ne sëñ bi jëfkat la waaye ku gis lii sa xel dana xam ne sëriñ bi day jëfkat wax ku gis lii dana xam ne liy jëf malaayika la ndax mënoon naa yor otom bu baax topp ci suñ ginnaaw wala baa mu jiitu ci suñ kanam waaye defu ko daa toog fa mu toog jëf-jëf ju rëy yebal ay ndaw ngir ñu dem ca xalifa général des mourides jébbal ko jëf ji kon si yëm di xëy di wàcc na gàcce ngalaama la waajuram daan def na ko ba def lu waajuram daawu def la maamam nga daan def na ba def lu maamam daawu def waaye tit waaye tat la ca maam sët rek moo koy doon la ilaha illallah ñun loolu la ñu rëcc waaye sant nañ ko baax a baax a baax caar nañ ko baax a baax a baax lépp lu mu bëgg ci yoonu suñu Tuubaa Cheikh Fall rek yàlla na ko yàlla defal moom am ko ni nga ko bëggee ci doole suñu Tuubaa Cheikh Fall suñu seen digal Fall moo nekk noonu ndeysaan ànd ak délégation jógee fa nga xamante si nii mooy kër sëriñam ba waaye tit kër sangam ba waaye tit kër waajuram wu tedd ba ndax ku ne xam na ne
Baye Fall moom togg ndogu dong moo ko war ginnaaw ba ko Sidi Birahim Fall daan defee comme ni mu ko bàyyee fii ba léegi ñu koy doxal ndax togg ndogu moom li ko war a mooy Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon Cheikh Ibrahima Fall ne ko dama am gan goo xam ne day ñëw ma bëgg nga teeral ma ko sa gan googu yaakaar naa ne mooy weeru koor wi Cheikh Ibrahima daan ko bindal bi mu fa jógee ci nit mbooleem su bàyyi rek su ñëwee dañ ko bindal comme ni ko Cheikh Ibrahima Fall daan bindalee ci kër sëñ mag bi te jamono boobu noona xaalis ñëwoon na waaye xas doon na am te mag ñi baax ñëpp lekkoon ba tey jii it suñu waajur ya ñu àndoon ak sëriñ bi suñu waajur nekkatuñ fi sëriñ bi nekkatuñ fa waaye it suñu xol sedd na ci ñoom ndaxte wax dëgg yàlla ginnaaw ba nga xamante ni Sëriñ Asan jóge na fi ba léegi maanaam si yem di xëdi mat na sëkk Sëriñ Asan si yem di xëdi doon na sëkk Sëriñ Asan si yem di xëdi mën na sëkk Cheikh Ibra ndax ku ne xam na ni ajjuma moom buñ ko waxee si weeru koor rek maanaam xel lépp day daal dem ci ki nga xamante ni mooy Sëriñ Amdi Xadi Fall waaye gàcce ngalaama Fall ñega yaram lu mu dund doyul lu mu fi gën a yàgg muy gën a neex suñu xol sedd na ci ñoom ndeysaan waa kër si Amdi Xadi ak waa kër seen Cheikh Fall Baye Góor si njiital seen kilifa si njiital Fall jaajëf Fall Ndiaga jaajëf kon Sëriñ Tuubaa Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ñu fekk fi Baye Fall yi taxawaay si ndog yi léegi yow ban pas-pas nga am tey ak ban pas-pas nga am tey ndog yi yow nan gis ak yow ban yëg moom nga am xanaa yëg ko rek jëmi maam Seera Fall xool yi sedd na guy waaw kontaan nañ daal maanaam sant nañ bu baax sant nañ Baye Fall yëpp waaw man daal sama xol daal daa sedd waaw amuñu lu maam Seera Fall nekk ci maam Seera sax ci maam Seera Fall amuñu leen lu maam Seera Fall lii moom waaw mbégte daal man maanaam gàttal mbégte sant naa bu baax xol baa ngi mel ni frigo fi mu toll nii sant Baye Fall yëpp di gërëm suñ Muntaxa mi tamit na fi yàgg loolu te ànd ak wér ndax bu fi yàggee suñu njëriñ la te yàlla na fi yàgg doole Sidi Birahim Fall sant nañ ñëpp wasalaam te ngeen yàgg fi lool di yàlla dem ba léegi ngeen nekk yitte nekk togg ndog yi ba am andi jeg fas andee pas-pas tey bisu tey nan nga yëg sa xol tey bi nga dugg ci fii nga xamante ni mooy dëkk Sëriñ Tuubaa ak ban pas-pas tey moom nga am tey ci ndog yi léegi ndog yi moom xol bu sedd rek lañ ci am ndax buñ jugee dem di liggéey sëñ bi buñ ci def lu dul ànd ak xol bu sedd ñuy ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall mu yàgg na ko murid yëpp ñaanal mu yàgg ndax suñu sag la ñun ñëpp loolu daal lañ am ci luñ ci wax dëgg yàlla xol bu sedd moo tax mu ñoo wax jaayante rek ñun Baye Fall yi moom nañuy jaayante saa su nekk rek xam ne mooy li ñu wax loolu daal lañ am ci luñ ci kàddu yi nag daanaka jëru muy bari loolu daal lañ am ci luñ ci wax moom. loolu tey bi war a xam ñaata bool la est-ce que mën nañ ko xam. lim bi nag moom rafetuñ ñu di ko wax. lim bi ci 275 bool. waaw jëruñ wax na wuy maanaam ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom mooy lim bi waaw ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom mooy lim bi waaw. sang ñu ngi leen di jaar baax maa ngeen taw feex maa di kontaan lool ci yéen ci ñaanal sang bi rek mu yàgg fi lool ànd ak bàkk Cheikh Moussa Fall ci ñaanal taal bi yëpp ñu yokk ba wér mën a am xéwal yu ñu mën a liggéeyal sëñ bi kontaan nañ ci lool dëgg yàlla suñu borom saxal daal ak Cheikh Moussa Fall yaa ngi